jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 doy nañ leen bu baax jaajëfal leen di gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek politique étrangère elimaanu jëriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag ci relais stratégie bu chef de l'État daal dinay wutali rek monde arabe ak asiatique mu nekk tontu boo xamante ne daal dina koy tontu nag ak tuuma yi nga xamante ne rek ñu faree ci kujje gi ñu ngi ko koy def que ne moom daal dafa boole rôlam ak rôlu président de la république bu Sénégal moom premier ministre bi di Ousmane Sonko daal dinay fàttali que ne njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di yónni ci ay domaines yu mu réservé ci coopération internationale yu dox ci diggante réewu arab yi ak asiatique yi moom premier ministre nag daal na indi ay leeral bu baax ci voyage ba mu defoon foofu ci diwaan bu Chine ak Turquie ak Émirats arabes unis ngir noppiloo ñenn ñi nga xamante ne rek ñu ngi yëkkati coow te faree nag ci kujje gi moom nag ñenn ñi dañoo daal di gis ne rek dafa boole rôle am ak rôle président de la république mu nekk nag ay kat yoo xamante ne rek kii di ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi daal na ci indi ay leeral nee na daal ku ko xam rek xam ne tukki nekkul yëfam ndax amul jotu sax dem voyager jamono ji ñuy wax dafay yàkkamtee ñibbisi ci réew bi di Sénégal nekk kàddu yu nga xamante ne daat na koy fësal nag ci rencontre ak diaspora sénégalais ni ki samedi yemoo fukki fan ak ñett ci weeru satumbar ci atum 2025 foofu ci diwaan bu Milan ci Italie bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko nag ginnaaw déplacement yi nga xamante ne mi ngi koy amal ci bitim réew président de la république moom si jëmmi boppam moo ko yebaloon ca Chine ak Émirats arabes unis ak Qatar ak foofu ci diwaan bu Japon ci mois décembre 2024 moom nag da koo daal di convoqué waat ngir mu notifié wu moom ci jëmmi boppam dogal bi nga xamante ne rek war na ko mën a jël ngir nag waxtaan ak yooyu les réew nga xamante ne rek ñi nga faree ca Golfe ak Asie daal ni xamle tamit ci ay kàddoom que ne nag notification premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ko jëlee ci njiitum réew mi waaye dogal bi nga xamante ne rek tey jii daal na koy waxtaanee ci bopp conseil ministre yi mu daal di wéyal ay kàddoom moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi daal di nay jaajëfal bu baax nag njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci confiance bi nga xamante ne am na ko ci moom. waaye nag responsabilité yi nga xamante ne dénk na ko ndax moom si jëmi boppam rek nekk na koo xamante ne rek nekk na koo xamante ne daal ku projet bi ñor la moom Ousmane Sonko ma ngay daal di wéyal nag ay kàddoom ci ànd bi muy ànd ak njiitu mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nañuy engagé wu ci gouvernement bi di si def seen këmtalay kàttan ngir mën a réussir nag seen mission waaye intérêt sénégalais yi tamit lu leen ñor la mu nekk mbir moo xamante ne rek moom la ñuy daal di doxalee mu nekk gestion stratégique économie mondiale bi nga xamante ne rek tey jii nga koy yóbbu ci yenn zone yi moom ilimaana jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko dina daal bu fekkee ne Europe daal ne am yenn développement yi nañu daal di xoolaat bu baax suñu bopp ñu xool centre de gravité activité yi nga xamante ne rek ñu ngi koy weel ak doole yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy teg ngir déplacé wu comme nañu ko gëm leen ki semaine bi ñu génn fii ak ay weer réew bu Sénégal nag dina daal di am ay retombées positives ci wàllum coopération ak Turquie ak réewu arabe asiatique Chine Japon ak Corée du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw